alhamdulillah yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. gannaaw sant yàlla julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu képp koo xam ne mi ngi ñuy teewlu duñu bàyyi xel fu mu mënti nekk nuyoo lislaam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. comme nuñ koy faral di defee ay bés bu jot si waxtu bi fàttali xante si yàlla fàttali xante si yonent bi fàttali xante si waxu borom xam-xam yi ngir li yàlla wax wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminina. ñu ngi si weeru koor muy sahrun azimun di sahrun mubarakun weer bu màgg waaye di weer bu barke. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innama buxistu mualliman yàlla daf maa yónni pour may jàngale. si jàngale yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale weeru koor xaaj ko ñett xaaj jàngale si jàngale bu am solo xaaj bu nekk ak lim làmboo mooy fukki fan yi njëkk yi ak fukki fan yi si digg bi ak fukki fan yi mujj yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fukki fan yi njëkk yi mi ngi làmboo yërmande, fukki fan yi si digg bi mi ngi làmboo njéggal, fukki fan yi si mujj mi ngi làmboo ak goreel goo xam ne yàlla dana ko goreel jaamam yi si safara te mooy ñi nga xam ne dañoo woor weeru koor def ndigali bàyyi tere yi sellal seen diggante ak seen boroom ñoom la yàlla di goreel si safara. su ko defee borom xam-xam yi moo tax fukki fan yi njëkk yi ñu tuddee ko ayaamu rahmati mooy fan yi nga xam ne mooy fan yërmande yi ndax loolu la làmboo. fukki fan yooyu bu mu jàllee defoon nañ ci ak waxtaan ngir fàttali ak yërmande gi nga xam ne moom la làmboo ban njeexit la war a def si ñun jaam yi si suñ biir ndax yàlla daf ñoo tànn ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekk xeet bi gën si mboolem xeet yi jiitu woon. kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taxmuruna bil maxrufi wa tanhawna anil munkari wa tuminuna billah. xeet boobu yàlla yónni si ñoom yonentu bi gën si mboolem yonentu yi nga xam ne moom mooy yonentu yi nabiyun li kullil anbiya yi wa huwa saabiqu comme ni ko Cheikh Ibrahim Niass waxee. yonentu boobu mu nekk jëmmi yërmande comme ni ko Cheikh Ahmad Tidiane melalee si jawharatul kamal ayni rahmati rabbaniyati. yàlla yaxal ko si alquran fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fazzan xalisal qalbi balaaya ji jeex. si beneen laaya alquran yàlla nee na ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. kon yërmande yàlla def ko si weeru koor si fukki fan yi si digg yu njëkk yi ngir jaami am yërmande gu jóge ko si yàlla waaye mën a am yërmande si seen biir. defoon nañ si waxtaan jarul ñu siy ñëw ku dem si waxtaan yi passé da nga ko fa fekk. su ko defee jàll nañ si fukki fan yi nga xam ne moo nekk si digg bi ba dugg si fukki fan yi nga xamante ni moom moo nekk si mujj gi. kon tey waxtaan bi dafay tënku si fukki fan yi nekk si digg bi ak fukki fan yi nga xam ne si lañ nekk te moom mooy fukki fan yi mujj si weeru koor. fukki fan yi nekk si digg bi ñu ngi si mën a amee njéggalub yàlla te njéggalub yàlla jaam bi daf ko soxla si yàlla tabaraka wa taala ndax jaam bi li muy toggoo si ay ñaawteef ay bàkkaar bu fekkutoon ne yàlla du ko jéggal dëgg-dëgg jaami yàlla yi kenn du am dara si yàlla si ngëneelam ak si yërmandeem waaye yàlla si yërmandeem ak ngëneelam bu yaatu moo tax jaami yàlla yi toggoo gi ñu toggoo bàkkaar yi ak ay ñaawteef ku ci jéggalu yàlla yàlla jéggal la. ndax yàlla moo wax si alquran inna allah yaxfiru zunuba jamihan bàkkaar ba mu mënti def yàlla nee na moom daf koy jéggale. yàlla kat lu mu mënti jéggale moom mooy bokkaale ndax wax na si hadis yu qudsi nee na ana axna suraka yi man dama doy walis ñu may bokkaale leneen lu dul man ndax yàlla rek ka fi nekk. payam boobu muy ahadiyatu
ku fa àgg da nga xam ne dara nekk fi lu dul moom su ko defee àgg googu nga fay àgg sax mooy tax nga dëñ ci bokkaale yàlla nee na si alquran inna allaha la yaxfiru an yushraka wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaau wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima si beneen laaya faqad dalla dalalan bahida yàlla bàkkaar yëpp lay baale waaye du baale bokkaale yàlla kon laaya ji dëggal na ko inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika ba mu jeex kon bokkaale yàlla moom du ko baale fallazina amanu wa amilu salihati lahum maxfiratun wa risqun karimun yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di jëf yu baax yi te mooy farata yi ak naafile yi yàlla ñoom lay jéggal te yàlla dana leen may àjjana ñoom ndax risqun karim boobu mu fassiruna yi ñu ngi ko firee aljana Baay Ñas mi ngi sant yàlla di wax si lisaanul hamdi wa sukuri mu ne wa askuru rabbi alhamal hamda rusduhu fa asqaru atbaahi bari'un min ashirki maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moo yankiwal jaam bi njubam ji ba ko gën a tuuti samay topp dañ na si bokkaale yàlla si beneen waxam mu ngi wax ne wa askuru rabbi laysa sirriya xaaqiran fa asqaru atbaahi unila fanaa ki gën a tuuti samay topp jeex na tàkk si yàlla kon su ko defee yàlla moomu kat ku doy la walis ñu koy bokkaale leneen lu dul moom moo tax wax na si beneen laaya alquran ne li yajziya allazina amanu wa amilu salihati ulaika lahum maxfiratun wa risqun karimun yàlla dana fay ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla di jëf-jëf yu baax yi gaay yooyu mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen di jéggal te daf leen di may aljana su ko defee ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla dëgg-dëgg te am daraja fa yàlla di leen jéggal te di leen may wërsëg bu tedd ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan lahum darajaatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karimun sa suratul anfal su ko defee yàlla mi ngi wax si beneen laaya alquran wa inna rabbaka la su maghfiratin linnaasi ala zulmihim nit ñi tooñ gi ñu tooñ yàlla borom bi mu ne moom borom jéggal la dafay jéggal nit ñi su ko defee baat ak maghfira bi firi njéggal ñëw na si alquran 17 fois mooy 17 fukki yoon ak juróom-ñaar ngir wane yàlla kat dafay jéggale ndax jéggali xaakoon la su ko defee jaamu yàlla yi ba si yonent yi ñoom ñëpp sàkku nañ njéggalub yàlla ñu ngi ñaan tamit njéggalub yàlla soo jëlee ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ay ñaanam daan na wax naan allahumma inni afun tuhibbul afwa fa'fu anni si beneen riwaaya allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni yow yàlla yow yaay jéggalekat bu tedd bi te da ngaa bëgg ku lay jéggalu kon ñu ngi lay jéggalu pour nga jéggal ñu yow yàlla kon ñoom yonent yi soo jëlee ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek yóbbaale na leen ndax ñoom ñëpp ay takkandeeru yonent bi lañ sallallahu alayhi wa sallam soo jëlee si waliyu yàlla yi ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass mi ngi wax wa maghfiratan min kulli zanbin wa satarama tadammana sirri wal hidayata wal jazal bàyyi nga ñaan jéggalub yàlla si bépp bàkkaar pour yàlla jéggal ko ak suturaal ko tamit si bàkkaar boobu su ko defee si beneen waxam mu ne bi yumnil muqaffa artajil afwa si barkeek yonent bi kii muqaffa maa ngi yaakaar yàlla jéggal ma si barkeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon góor yàlla yi dañuy soxla sax njéggalub yàlla tabaraka wa taala rawat na ñi nga xamante ne niñ nag eggaguñ si maqaama kamaliyatu soo demee si sindiidi bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi ngi ñaan yàlla njéggalub yàlla waxfir lana walaha wastur mahaibana waltuf bina wa biha fil hawli yallahu kon njéggalub yàlla ñoom sax dafa bokkoon seeni ñaan nga xool ku mel ni Seydil Haaji Maalik Si inni nasaxtukum lillahi ixwatana sallu li allahu xufraanal xatiaati man Seydil Haaji Maalik Si maa ngi laaye biir samay mbokk si yàlla lan laa leen di laaye biir mooy ñu ñaanal ma yàlla jéggal ma sama mboolem yi ñaawteefi loolu moom mooy dayo tawaadoo ak sàkku gi nga xam ne ñu ngi koy sàkku njéggal gu bàyyeekoo si yàlla direct ndax loolu ñëpp a ko soxla ndax ku yàlla jéggalut dëgg-dëgg dara du baax de su ko defee gannaaw buñ amee njéggalub yàlla si koor si fukki fan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla mu ngi siy jéggale ñi nga xamante ne nii dañoo def bàkkaar te loolu xadis la man saama ramadaana imanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min zanbihi te yonent bi nee na loolu yàlla mu ngi ko def si fukki fan yi nekk si digg bi su ko defee ñun suñu yàlla jéggale war nañ di jéggalante suñu biir ñi nga xam ne dañoo ñaawal jëm si yow
wala ñi nga xam ne dañoo juum def loo xam ne waruñu koo def si yow si ay wax si ay jëf yàlla lim bëgg mooy nga jéggal leen fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allahi ñi nga xam ne dañuy jéggale te di jëllale mooy di maslaha yàlla daf leen di fayal boppam. yàllaa ngi tagg ñi nga xam ne dañuy baal nit ñi si mboolem ñumte ak jalgati yi nga xam ne dañ koy jalgati seen xaq ñoom ñu leen di jéggal yàllaa ngi tagg ñooñu wala aafina anin naasi wallahu yuhibbul muhsinina ñi nga xam ne dañuy jéggal nit ñi ñooñu mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal yàlla dafa bëgg ñuy rafetal wallahu yuhibbul muhsinina si suratu Ali Imran. kon su ko defee njéggal sax dafa bokk si sabab yi nga xam ne day may nit ki ragal yàlla tabaraka wa taala bi nga xam ne moo tax yàlla farataal suñun koor kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquuna alaafu sababun li taqwallahi tabaraka wa taala ndax yàlla ma wax si alquran ne wa an taxfu aqrabu li taqwa. kon su ko defee njéggal mi ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax si hadis ne wa ma zaada allahu abdan bi xafwin illa hizzan jaam bi du dëñ ji jéggale ba yàlla di ko dolli du dëñ di ko dolli moom yàlla si jaam bi ba jaam bi mujjee nekk nit ku tedd. kon al afwi tunaalul izza jaam bi dina jéggale ba am teddaange mooy dana dem ba tedd si yàlla te loolu moo ko koy may mooy jéggale gi nga xam ne daf koy jéggale ndax loolu meloo yàlla la su ko meloo kaanoo rek am izzatu moom mooy teddaange. kon foog ñuy sàkku njéggalub yàlla te suñu yàlla jéggalee ñun tamit ñuy jéggal ñi nga xam ne dañ ñuy tooñ ndax jaam bi su tooñee yàlla dana ko jéggal waaye jaam bi su tooñee mbokk jaamam jaam boobu rek moo ko mën a jéggal su ko jéggalul dara du baax yàlla mën na ko koo topp sax yawmal xiyaamati. kon foog ñuy jéggalante gannaaw bi nga xamee ne yàlla moom nangu na di ñu jéggal te chaque jour ñu tooñ ko si waxtu bu nekk si seconde bu nekk te ànd ak loolu yëpp moom dafay jéggale inna allaha yaxfiru zunuba jami'an comme ni ma ko waxee sànq. su ko defee kii woor moom dafay rafetal bi mooy dafay def ndigal yi dafay bàyyi tere yi su ko defee lépp loo xamante ne nii yàlla sant na ko mu koy def lépp lu ko yàlla tere mu koy bàyyi su ko defee yàlla mën na koo jéggal te loolu mooy rafetal. lu tax muy rafetal ngir ñoŋeel ak protéger li nga xam ne moom mooy ngëm yàllaam ba nga xam ne ngëm yàllaam du tàbbi si ay yi du tàbbi si bàkkaar yi du tàbbi si ñaawteef yi ak lépp luñ sib. su ko defee su àggee foofu nga xam ne protéger na ngëm yàllaam ba du ko def loo lépp loo xamante ne ni bàkkaar la ak luñ sib ak lépp lu ñaaw ak lépp luy ay su ko defee kooku kooram moom la yàlla soxla si moom te yàlla da ko koy nangul. su ko defee sa koor nekkul sa diggante ak sa borom kase waaye sa diggante ak nit ñi la ndax doo jëw doo rambaaj te doo fen su ko defee doo jëlloo moomut yi yëpp jaam bi yàlla mu ngi koy tarbiya ndax koor madarasa la boo xam ne yàlla daf si tarbiya jaam bi pour mu làmboo mboole makaarimul axlaaq yi nga xam ne dajee na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla di ko taggee wa innaka la ala xuluqin azim dëgg-dëgg yow yonent bi yaa ngi si jikko ju màgg. jikko jooju nag jaam bi mun na koy amee si koor te su amee jikko jooju am na ragal yàlla su amee ragal yàlla yàlla boole ko si tànneef yi mooy waliyu yàlla yi wallahu waliyul muttaqina ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne aji woor su wooree asiyaamu junnatun fala yarfus wala yajhal wa inna mru'un qaatalahu aw saamatuhu aw saatamahu falyaqul inni saa'imun marratayni su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koor pakk la moo lay défendre si lépp loo xam ne sa digganteeg sa borom la yàlla daf lay siy musal waaye moo lay défendre sa digganteeg jaam yi ba doo leen lor ba ñoom suñ jëlee ay loraange sax nar koo teg sa kaw moo xam ne ñoo bëgg xeex ak yow moo xam nañ lay saaga wala di la provoquer pour di la ut yow taxawal fi nga taxaw ne leen man damaa woor su ko defee yow soo eggee si maqaama boobu rek egg nga si maqaama dëgg-dëgg njéggal kon fukki fan yi si digg bi mën nañ see amee njéggal ak yàlla waaye jaam bi mënu see làmboog maqaam ak jéggal di jéggal képp koo xam ne dafa ñaawal jëm si moom loolu moom mooy fukki fan yi nga xam ne moom moo nekk si digg bi njéggalu bi yàlla ñu ngi ko siy ñaan yàlla ñu ko yàlla defal te mu topp ñu ba nga xamante ne nii képp ku ñu tooñati sax ñun sax dañ lay jéggale waale yàlla ñu yàlla defal maqaama boobu ak képp koo xamante ne nii mu ñuy déglu su ko defee dañuy ñëw si fukki fan yi nga xam ne moom mooy fukki fan yu mujj yi nga xam ne si lañ nekk mu nekk fukki fan yoo xamante ne nii fukki fan yu màgg la muy ayaamul barakati wal xayraati nga xam ne yàlla si fukki fan yu mujj yi ci la denc guddi gi gën si mboolem guddi yi muy guddi gi laylatul xadri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
joxoon ko daya bu màgg lool joxoon ko gëdd bu màgg lool mu fooraloon ko lool daan si bëri lu muy jaamu yàlla daan si bëri lu muy topp yàlla daan si bëri lu muy jàng alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ne Aysatu moo ñu nettali radiyallahu anha mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yajtahidu fi al-asri al-awaqiri ma la yajtahidu fi xayrihi yonent bi su fukki fan yu mujj si weeru koor su ñëwee nga xam ne si lañ nekk nii daf la góorgóorlu goo xam ne daawu ko góorgóorlu si fukki fan yi si digg bi daawu ko góorgóorlu si fukki fan yi nekk si mujj si njëlbeenu koor mooy njëkk yi su ko defee lu tax ndax yàlla lépp lu muy def soo seetloo si mujj ga la koy def guddi gi gën si mboolem guddi yi sax soo xoolee yàlla si guddi gi Laylatul Qadr la ko def kon lépp loo xam ne daf la raw si fukki fan yi njëkk yi mu raw la si fukki fan yi si digg bi fexeel nga dabaatal ko si fukki fan yi mujj yi de ndax loolu moo tax yàlla fooral ko ba def si guddi gi gën si mboolem guddi yi su ko defee yonent bi daan na si góorgóorlu nga xam ne moom si góorgóorlu la dëkk waaye fukki fan yi mujj si weeru koor si ñëwee moom dafay laxasaayu rek takk tubayam ngir góorgóorlu si jaamu yàlla dundal guddi gi lépp yee ay jabootam sax du yem sax si moom kenn waaye dafay yee mboolem ay soxnaam ak ñi nekk si këram ndax Ndey Aysatu moo ko wax radiyallahu anha Ndey Aysatu mi nga xam ne yonent bi moo wax ne xusu nisfa diinukum bi haazihil humayra ci beneen riwaaya xusu satr diinukum bi haazihil humayra ndax ku jege woon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te dañ ko teel a may yonent bi moo tax mu xam si yonent bi lu bëri rawat na lu jëm si mbir néegam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza daqala al asru axya al layla wa ayqaza ahla wa jadda wa sadda al mixsara su ko defee daan na góorgóorlu di dundal guddi gi lépp di yee njabootam pour ñu dundal guddi yi nga xam ne moo nekk si fukki fan yu mujj si weeru koor daan si góorgóorlu takkaat tuwayam ngir mboolem li des pour mu mun koo jaamu yàlla da Aysatu radiyallahu anha loolu la wax si guddi yi nga xam ne moom moo mujj si weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ni mu koy dundalee su ko defee da Aysatu moom radiyallahu anha al aswad ibnu yasid radiyallahu anhu mu ne da Aysatu même yonent bi mu génnee àddina sax moom daan na dundal guddi yu mujj si guddi weeru koor te mooy fukki fan yu mujj yi daan na ko dundal lépp comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee Ubaydullah ibnu yasid nee na Ibnu Abbas tamit noonu la daan koy defee su guddi yu mujj ñëwee si weeru koor te mooy fukki fan yu mujj yi su ko defee Mujaahid moom tamit wax na ne Ibnu Omar radiyallahu anhuma kazalika noonu la daan dundalee mboolem guddi yi nga xam ne moo mujj si weeru koor te mooy fukki fan yu mujj yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf see tàggat boppam yar si saxaaba yi ndax saxaaba yi dañoo bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent bi lépp lu mu def même yonent bi su fi nekkutu sax dañuy continuer di ko def ngir xencu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Omar mi moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba su àndee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tukki sax yonent bi day wàcc si benn dëkk tuur fa ndox wala si benn mbedd ñoom suñ tukkee ba egg foofu tamit dañ fay wàcc tuur ndox ngir xencu yonent bi ak roy ko ngir li yàlla wax laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana su ko defee guddi gaa ngi noonu muy guddi yu mujj si fukki fan yu mujj si weeru koor mu nekk ay guddi yu màgg te barke yàllaa ngi wax si alquran wala yaalin asrin si wal fajri wala yaali asri wala yaali asri boobu Ibnu Abbas dafa wax ne moom mooy al asru awaqiri min ramadana mooy fukki yu mujj si weeru koor moom la yàlla di gëñ noonu di wax wala yaalin asrin kon guddi yooyu guddi yu màgg la moo tax ñu si bëgg jaamu yàlla yëpp ñu si yokk seen jaamu yàlla di si jàng alquran di si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di si góorgóorlu ndax mboolem li nga xam ne da nga koo perte wala defoo ko wala bi nga ko defee tamit ni nga ko war a defee doyut nga mën see profité balaa weeru koor di jeex ndax fukki fan yu mujj yi moom moo si des moo tax imaamu Nawawi mu ne dañ see sopp si fukki fan yu mujj yooyu ñu yokk si jaamu yàlla yokk si jàng alquran ak mboolem lu baax loo xamante ne ni jaam bi xam na ko mu mën koo def borom xam-xam yi dañoo wax ne nag guddi yooyu nga xam ne moom mooy guddi yu mujj si weeru koor moom moo gën si mboolem guddi yi mooy fukki fan yu mujj yi waaye fekkee ne si bëccëg gi sulhijja fukki fan yi nga xam ne moom moo si nekk si sulhijja mooy fukki fan yu njëkk yi moom moo gën si mboolem bëccëg gi loolu la borom xam-xam yi àttee diggante guddi gi ak bëccëg gi guddi yi gën si mboolem guddi yi
mooy guddi yu mujj si laylatul qadr moom mooy guddi yu mujj si weeru koor bu fekkee ne guddi yi nga xamante bu fekkee bëccëg yi nekk si zulhijja mooy fanu tabaski moom moo gën si mbooleem bëccëg yi borom xam-xam yi ñoom noonu lañ ko attee mu nekk atte bu rafet su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni day Aysatu wax ne daan na dundal guddi gi wa ay xasa ahla Ibnu Hajar al Asqalaani dafa wax ne loolu moom mooy foog yonent bi daawul nalaw dafay tàmbali guddi gi ba bët set di ko dundale si topp yàlla ak jaamu yàlla ku tudd weeru koor tudd ixtikaaf rawatina nag si fukki fan yi mujj yi ixtikaaf sunna la mooy nga dem si jàkka ji takkoog jàkka ji di jaamu yàlla di topp yàlla moo xam guddi nga ko def wala bëccëg nga ko def wala waxtu nga ko def wala ay saaxa nga ko def wala ay guddi nga ko def wala ay bis nga ko def wala fukki fan yi mujj yëpp nga ko def mu si mënti doon loolu sunna la comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko yàlla waxee wala tubaasiruhunna wa antum haakifuuna fil masaajidi si suratul baqara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def si fukki fan yi mujj yi si weeru koor demoon na ba benn instant mu bàyyi ko waaye ay sabab moo taxoon mu bàyyi ko waaye nekkul daf ko bàyyi ngir daf koo tere wala dafa nekk loo xam ne baaxut su ko defee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def ixtikaaf nag dagan na nga def ko si weeru sawaal wala weeru muharram wala yeneen weer waaye ndax loolu sunna la waaye nag weer bi gën si weer yi pour nga def ko moom mooy weeru koor te bi gën si nga def ko moom mooy fukki fan yi mujj yi si weeru koor moom moo gën ixtikaaf nag du wér lu may nga defee ko si jàkka jigéen mën na koo def góor mën na koo def ndax sunna la su ko defee mu ngi tàmbali si gannaaw boo julee fajar nga koy tàmbali si fukki fan yi mujj yi ba yaay xam ñaata fan ngay def da ngay def lépp wala ngay def ñaari fan wala ñetti fan fekkee ne nag daa am ku la fa fekk di wax ak yow lu mel ni say doom wala say soxna ba tey nga wax ak ñoom dara nekkut si ndax wax yàqu ko bu fekkee wax joo xamante ni yow yaa am loo aajo woo wax ko wala ñoom ñoo loo aajo woo wax la bu boobaa mën a yàq si ixtikaaf du ñàkk du ñàkk amaana ñu ñëw si ixtikaaf gën koo leeral xam naa jamono bi ñu koy def bëriwut maa ngi bàyyi xel barki démb rek am na ñu ma gis ay 2 heures du matin jàpp 3 heures gis naa bu may doxantu gis naa ñu ubbi jàkka ji di fa dugg du ñàkk ñooñu ixtikaaf moom lañ nekkoon di ko waaj a def waaye jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la gënoon a bëri donte mi ngi am ba tey nag kon képp koo xamante ne nii mën ngaa def ixtikaaf def ko ndax lu baax la day yokk sa jaamu yàlla te da lay jégaloo yàlla te day tax lépp loo bëgg si yàlla nga am ko bu fekkee ne nag amaana nag sa situation permettre la nga def ko boobaa nag mën ngaa taxaw sa néeg di jàng alquran lu bëri di tudd yàlla lu bëri di julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bëri di ñaan yàlla lu bëri ndax ngëneel li yàlla def si koor yëpp mën naa wax ne mu ngi si mu ngi ko jagleel fukki fan yu mujj si weeru koor te nga xam ne foofu lañ toll kon maa ngi dénk ñëpp ñaan te maa ngi ñaanal yëpp yàlla ndax fukki fan yu mujj yi lépp si ay xususiyaat yàlla mu ngi ko def si fukki fan yu mujj yi nga xam ne ci lañ nekk kon tey darsu bi loolu lañ si indi woon pour jàngale ko pour fàttali ko ñu ngi jéggalu bu fekkee am na sabqu lisaan ñu tudd baat bu ñu war a tudd te duñ ko tuddee nekkul noonu wala maanaa boo xam ne duñ ko firee nekkul noonu wala ñu fakkastalu si ay yeneen mbir ñu ciy jéggalu yàlla di leen ko jéggalu lépp lu ci baax te rafet du si ñun ndax amuñu xam-xam amuñu fasaaxa amuñu dara laa xelma wala xaala wala jaaha wala xawla wala quwwata lil hamdi wala wakilu yaa wakilu anta allazi tasma'u ma aqulu comme ni ko Cheikh Ibrahima Niass waxee su lisaanul xaal tamit mi ngi wax loolu kon lépp lu ci baax si yàlla la lépp lu ci dëng si gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm